asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di kontaan ci bis bi di jiital ci nuyoo bi nag wax dëgg yàlla sama oustaz Fallou Seye yaakaar naa bari na lu mu def ci man ak sunu coordonnateur bi Ousmane Ciss wax dëgg yàlla sama grand Ndiaga Ndiaye jóge ba Mboro ak sama papa yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo ñu fekk si fii tey xëy na nag wax ci mbooloo yombul damay tënk rek jaajëfal wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni ñoo xalaat bis bii parce que li ñu bari umpale mooy ñu bari dañoo yaakaar ni man Kheury Pro maa toog ba mu neex ma xalaat bis bii fekk na ba tey xëy na noonu la sax waaye am na ñoo xam ne ñoo sooke bis bii tey nekk foofee ca Europe ñii diaspora yaa ma gën a xam bu ma limee juum kon waa diaspora bi man tey dama leen di jaajëfal parce que aw ma seen fay dama toog ba ci yàgg rek ñu créé benn groupe boo xamante ni il a plus de 180 et quelques personnes dugal ma ci ni ma groupe bi yàgg na lool mais dañu amul woon sa numéro moo tax mënuñu la dugal ci groupe bi ñu ngi ko tudde woon fans club Kheury Pro national ak international yaakaar naa ne groupe boobu maa ci mujjee dugg ubbi nañ ko lu yàgg te xaw ma ni ndeysaan am na soppe yoo xam ni wax dëgg yàlla amuñu sago ci man ñu dem ba tollu moment boo xam ni wax dëgg yàlla groupe bi bin ma ci dugalee ñu ni Kheury dañ laa bëgg a seet si foofu ci Mboro ma kontaan ci lool moo tax ñooñu tey ñoo délégué waa ji ñu gën koo xam ci Khalil Ngom ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax dama koy jox kàddu gi parce que man moom yaakaar naa nettali ci làmmiñu borom wax dëgg yàlla la dàqee. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah barkat borom Touba barkat maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi teew fii mbokk yi Daaru Xuddus ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk ci turam ak santam di rafetlu bu baax a baax jataay bi di am mbégte lool nag ak cawarte ci teew gi nga xam ni teew nañ ko fii comme ni ko Kheury waxee waaye balaa loolu dañuy njëkk a ziyaare rek suñu kilifa yi ñu fi fekk nga xam ni jot nañ fee yëkkati ay kàddu yoo xam ne daanaka yeneen kàddu sax mënoon na cee bañ a topp ndax liñ fi waroon wax yëpp mel na ni ñoom wax nañ ko ci anam gi mu gën a rafete ku mel ni sëñ Ousmane Ciss ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nekk ci sa wet ñu ngi leen di ziar bu baax di ziare chef de village bi ak mboolem notable yi di ziare aussi famille Kheury Pro ginnaaw buñ ko ziaree moom maanaam di jël ziar bi di ko teg ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ci famille bi comme niñ ko waxee sànq nag comme moom Kheury ni mu ko waxee rek noonu la demee ndax maanaam bis bi ni mu ko waxee du bis boo xam ne moom moo ko choisir déedéet waaye comme ni mu ko waxee groupe fans Kheury Pro ñoo waxtaan ci suñu biir suñu comité d'organisation ñu ne kat yell na ñu dem seeti Kheury fi mu nekk xamante ak moom xamante ak ay mbokkam ba mu xam ne tamit groupe bi nga xam ne formé nañ ko doonul groupe boo xam ne lu fala la déedéet waaye groupe bi dafa am ay membre yu nekk ci groupe bi nekk ci bopp groupe bi doon ay nit yu am ambition ay nit yu ñàkk jot nag amuñu jot moo tax amuñu jot bokk ci n'importe quel groupe man bu weesoo sama daayira Xidmatul Xadim benn groupe bii laa bokk muy fans Kheury Pro musuma topp artiste tamit xamante na ak artiste bu nekk ndax yaakaar naa boo demee ci làmb ji boo nee Eumeu Sène mbër mu ko ëpp dayoo amul ci làmb ji yaakaar naa xam naa ko bu baax a baax boo demee ci musique bi boo nee Abdou Guité yaakaar naa amul ku ko ëpp dayoo boo demee ci jàngkatu xaside yi boo nee Serigne Khadim Gueye wala nga ni Serigne Abdou Lahad Diouf amul ku leen ëpp dayoo ñooñu ñëpp xamante na ak ñoom bu baax a baax waaye xamante ak nit ak topp nit nag bokkul musuma topp artiste pour la première fois ci Kheury Pro pour la première fois ci Kheury Pro dafa am lu ko waral nag ndax donte man duma dara sama jëmm ji man duma dara mais nag nit loo xam ne musu ko def bu ko defee rek kon nañ bàyyi xel li mu def lan la te magum jëmm la responsable la père de famille la xam bu baax fi may teg sama tànk doxuma ci dara lu ñàkk fayda kon bu ma bàyyee sama yitte yëpp
non seulement ma bokk ci groupe Fans Xëri Pro mais di ko topp ba yàlla dogal tey ma déplacé woo Béer ñi xamul Béer kilomètre 7 route de Kayar yaakaar naa foofu ak fii jegeewul lool kon ma bàyyee sama yitte yëpp tey damaa waroon a xëy liggéeyi mais lundi laa demandé permission lundi bi ma xëyee laa ni sama patron samedi du ma liggéey si kon loolu jaral na ma kon ni ma ko waxee rek lu mat a bàyyi xel la ndax xëri dafa am lu mu mérité te li mu mérité ci réew mi waxuma ci dëkk bi de ci réew mi li mu fi mérité joxaguñ ko moom Xëri Pro mi parce que dafa am loo xam ne liggéeyalu ko Sonko de kese déedéet liggéeyalu ko Diomaye kese mais da koo liggéey sénégalais yëpp képp kuy sénégalais am na benn liggéey bu spécial boo xam ne xëri mi liggéey na ko ci yow muy lu jëm ci réew mi muy comme benn combat boo xam ne mëne na ko ci maanaam gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon ku ne xam ne niñ fi nekkee woon ba gouvernement bii fi nekk seenu toogaay ci gouvernement bi xëri daf ci liggéey bu ama am solo mën a ci combat bu ama am solo boo xam ne ñun ñi ñëpp kenn mënalu ko ci sa bopp parce que moom fii kàddoom yegg ñun suñ kàddu yeggu fa kon moom bu jotalee kàddu yooyu ba kàddu yooyu bokk ci li nga xam ne moo jur résultat bii ñu am ci réew mi kon kooku am na lu mu mérité sànq ci biir dama koy tooñ ma ne ko ana dara national ji mu ne ma dara ji bu ngi fi ma ne ko il est temps nag nga am dara international il est temps mu am dara international parce que am na ñu fi internationalisé ñoo xam ne xëri moo leen ko gën a mérité téeméeri junni yoon defuñu dara lu amal njariñ réew mi te ñu internationalisé leen te kilifay réew mi leen internationalisé kon xëri bu liggéey bu mucc ayib bi mu liggéey ci réew mi à travers les médias ba ñu egsi fii ñu ci egsi tey kon mérité na ñu internationalisé ko parce que loolu du yàq mais lu mu mérité la moom kon nit ku nekk li mu mérité rek nañ ko jox ñu ngi koy loolu nag message la bu ñuy jàllale ci ñi nga xam ne ñoo ngi teew fii te am opportunité pour état bi mën see jot parce que kii tey bu doonoon keneen di yëngu ci leneen wala muy waxee ci beneen façon recevoir nañ ko bu yàgg te façon bi muy waxee moo ëpp solo téeméeri junni yoon façon bi ñenn ñi di waxee bañ leen di recevoir kon il est temps gouvernement bi jox ko gëddam ndax da koo mérité da koo liggéey ñun ñëpp dañ cey teg suñ bët yaakaar naa képp kuy seetaan vidéo xëri dégg nga ay message am man lu bëri lu ma xam ci projet Ousmane Sonko à travers xëri laa ko xamee même ci affaire état sax bëri na loo xam ne ci xëri laa koy xamee parce que ci moom laa koy déggee moom laay suivre ma beneen tiktoker suivre ma beneen youtubeur xëri laay suivre defaluma dara nag mayu ma ñaar dërëm woowu ma tamit ni ma kaay suivre ma man maa xool ba mu neex ma doy ma message am doy ma li muy def aussi doy ma sëkk ma koy suivre ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci maanaam man message yi muy jàllale ñu bëri dañuy focaliser wu trop ci comédie bi naam comédie bi am na solo trop mais moo gën a ndaw ci li muy jàllale comédie bi muy def moo gën a ndaw ci liggéeyam ci réseaux sociaux yi kon dañ ko war a jox gëddam naam mu ngi sant yàlla bu baax mu ngi liggéey di ñaq di jëriñu tàllalul kenn loxo mais nit nag lii àqam da nga ko war a jox te da koo liggéey ci réew mi kon nañ ko jox àqam te di ko ñaanal bu baax a baax nag di ko ñaanal bu baax a baax tamit yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam gën a ubbi dënnam gën a yokk kartanam yokk wéram ndax li muy def yombul maa ngi ko koy wax tey ci suba toppal YouTube bi wala TikTok bi nga xool tiktokers yi wala youtubeurs yi kan moo ciy def vidéo 20 minutes gisuma ko ci parce que yombul sànq dañ toog ci studio bi ma ne ko man de fii boo ma fi bëggoon a defloo vidéo 30 minutes da nga may 30 secondes laa bëgg a wax ma ne ko da nga may indil problème parce que xaw ma nu may def bu ma nuyoo ba pare xaw ma lu ma ciy teg mais moom day toog di def ay vidéo 15 minutes 20 minutes 24 minutes néew na nga gis ci youtubeurs yi wala tiktokers yi ku la ci mën a defal vidéo bu weesu 3 minutes te 20 minutes am ak 15 minutes am yëpp doo bëgg vidéo bi jeex ndax njariñ goo xam ne vidéo bi da koy am waaw loolu nag moo waral comme ni mu ko waxee moom du moom moo initié bis bi waaye bis bi ñun
groupe fans Xëri Pro ñoo ko initié man ak yeneen membres yi nekk ci bopp bi ñoo waxtaan ñu ni il est temps ñu dem sargali Xëri fi mu dëkk ca Daaru Xuddoos fii maa ngi fiy soog a teg tànk Daaru Xuddoos maa ngi fiy soog a teg tànk te Xëri moo tax ma teg fi tànk te incha allah ñu ngi ñaan yàlla nañ ko fi teg ay yoon yu bëri ak ñi ma àndal aussi doon ay fans Xëri Pro ñu bokk groupe bi doon ay fans Xëri Pro teew fi teewal leen fi teewal fi aussi ñi nga xam ne teewuñu te am yéene ji ndax bëri na ñu fi waroon a teew am yéene ji lool yàlla dogal ñu am ay gàllankoor ñenn ñi nekkuñu fi ñu ngi bitim réew comme ni mu ko waxee international la Xëri du national rek international la kon nañ ko internationaliser encore une fois di sàkku ñu may ko loxo bu baax ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax ñuy wàcce foofu kàddu yi rek ndax dañoo xaw a télé wax ci mbooloo waaw li yéene woon a wax ëpp na loolu ñu ngi jéglu bu baax a baax. ok noonu la demee dama xaw a fàtte tuuti nag sama nijaay Youssou Kébé maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax vraiment dama fàtte sànq moo tax xel day fàttu mais nag pour résumer rek wax dëgg yàlla jàmbaar la mook sama grand Ousmane Ciss mi wax dëgg yàlla ma bëgg ngeen tàccul ma Youssou Kébé ak Ousmane Ciss ak sama grand Ndiaga Ndiaye merci beaucoup